dégg nga nekk fukk ak juróom ci biir kër yaakaar ñaari nit Sénégal rek la am. lu problème bi Diomaye lu muy xaar ci Amadou Ba Ousmane Sonko wax na kay nee na man kii daan naa ko sàcc may tegal ba ñun ñii ñu ci daan tooñ Ousmane Sonko naan Ousmane Sonko moom day wax rek li muy wax dara xamu ko ci. yàlla baax ndax kenn tëjul Amadou Ba ndekete boobu yooyu Ousmane xam na lim xam mais mënta wax nekk ci biir mais dem nañ ba histoire temps bi leeral lépp war ñu lépp ñun ñuy gis ñun nag ay gor nan buñ gisee dëgg dañuy taxaw arrière. yow xam nga lan moo tax du mën a tëj Amadou Ba xam nga lu tax du mën a tëj Amadou Ba parce que militants yi la soxla. militants yi sympathisants moom la président war soxla. doomam bi mu ñëwee ci kaso boog maa xam nga ne yàggu fa booy bi. ah yàgg du fa yàgg. xam nga ñoo bokkoon kaso te xoolal. waaw néeg bu baax nañ ko jox confort. donc ñun baadoole daal la ñuy def paquetage quoi. les millionnaires moom nice quoi. dama ne bi Amadou Ba demee Jolof bi mu xëyee suba nan bàyyi doom ji mu ñibbi. man kay may wax yow maa fekkee man. damaa fekkee man may weddi. sàmbur bu baax nañ ko jox ba pare sàmbur bi ñu ko jox xam nga ba fan lan fu mu nekkoon. moo jàkkaarloo garde yi poste bi. looy wax ni. barka Alxuraanul Karim laay wax. li may wax man territoire ñëpp dañ may seetaan ñu ngi may seetaan am na ñoo xam ne ñu ngi rëbës nii ñu ngi toog jàkkaarloo téléphone bi. billahi barke Seydina Mohamed yàggu fa. non lu doy waar. waaw yàggu fa. dafa ñëw jaar doom ji. doom ji da ngaa dégg te ñu wax ci booy bi Amadou Sall. déedéet. dégg nga ñu wax ci dossier yàgg na. waa léegi kaa ma leeralal benn affaire. xam nga ONU. waaw ONU mel na. ONU bu ñu la bëggee fal. waaw. dañuy xool ndax yow jubóo nga ak sa dëkk wala jubóo ak sa dëkk. waaw. mais xool ONU du déglu TikTok de. ONU du déglu journal yi. ONU loolu safu ko xam nga lay déglu lan lay xool. danaan Macky Sall mii dëkkam da koy topp. ok kon est-ce que dañ ko porter plainte wala dañ ko defal mandat d'arrêt. ONU day xool loolu. mais ONU bi mu xoolee loolu gis na ne Macky Sall yoon topp ko ci dara. est-ce que yaa ngi may dégg Mama Diatta. bu baax. maanaam Macky ñun sénégalais ñooy nekk di rëy làmmiñ di wax dafa sàcc nangam dafa sàcc Ousmane Sonko ne dafa sàcc nangam bu ma ko jàppee na ma ne mais Diomaye setal na ko maanaam Diomaye votélu ko de mais setal na ko Diomaye. pelentul Macky Sall topp ko ci dara maanaam benn pelent duggul comme ni ñuy pelentee sëñ Bada xam nga man maay ñaaw yaay ci réew mi. man moom juge bi damay plainte procureur di ma plainte ku ne di ma plainte mais dama ne Macky malgré tout li xew ci réew mi laa wax pour sénégalais ay dof ngeen de yéen a ngi nelaw te yëgoo ne la yéen a ngi nelaw Diomaye mi ngi gisee seen kaw. yàgg na Diomaye ak Mimi mënuñoo taxaw ne ñoom ànduñoo ak Macky Sall ba pare ne Macky Sall sàcc la dafa rey ay nit dafa nangam te plaintuñ ko plainte dugut te ONU plainte lay xool. ONU dégluwul TikTok. déedéet. waa sénégalais lu seen problème du ngeen yeewu. wax dëgg xam ne ñu ngi ñuy manipuler même système baa ngi fi. yàgg na tugu fi. yéen ñu ngi bindal c'est faux parce que Alxuraanul Karim Macky Sall amul plainte au niveau mondial international. amul dara dafa libre comme l'air. te bu fekkee ne la wax dama ne li Ousmane Sonko waxoon Diomaye dëgg la ne Macky dafa sàcc Macky détournement nangam moo rey 86 personnes yeeg nangam ci réew mi. waay sëñ bi même Diomaye bu pelantul sax Sénégalais yi war a plainte. lan waxante dëgg. Sénégalais yi war a plainte. ñun war nañoo benn Sénégalais ñemewul plainte mais plainte duggul. déedéet moo lay wan ne kon loolu ñuy wax c'est faux. lu naan da ngay dem di attaquer Macky noppal leen ci parce que seen njiitu réew autorité bi li mu waxoon ne Sénégal manque autorité bi defoo ci dara te ma ngay doolal Macky maanaam dooleelu ko ci wax mais ci këy signature dooleel na ko ca ba pare ñëw taxaw ci écran yi di leen lëre. bilaahi. Macky kenn. déglu leen ma sénégalais yi néew ma Macky moo def. néew ma Macky defut waaye dama ne li mu wax ñoom li Diomaye affiché dama ne dëggalu ko doxu ci li ñu affiché woon maanaam avant campagne bi 2023 2020 na nangam sàcc la nangam ak nangam dama ne loolu ci làmmiñ la yam mais ci këyit Diomaye dafa signal Macky ànd na ak Macky loolu waxtaanee nañ ko ca Amérique ba leen Donald Trump recevoir Diomaye ak Marème Faye Sall ak deuxième dame Absa Faye
bu ngeen seetloo baax réunion ba ban ca jógee nan libéré Mansour Faye. naka la c'est vrai. déggoo ma de. waaw bañ a dégg nan arrière cassette bi. dégg la. lan woote woon ca Amérique. ba ñuy dem bi ñuy dem Amérique bi Diomaye dem Marème Faye Sall mii moo woo Absa Faye parce que Absa Faye Marème Faye Sall lay topp muy idolam. xam nga kenn ku ne ak ki ngay topp. moom lay topp ay gars yi ñoom ñaar nii lañ def Marème Faye Sall moo woo Diomaye moo woo deuxième dame Absa Faye ne ko bu la fi Diomaye bàyyi mu fekk ko ca Amérique bi nu waxtaanee dañoo xëy suba yow mën nga jàpp Lat Diop jàpp Farba Ngom yaa ngi may dégg jàpp Moustapha Diop Badara Gadiaga ñoom ñëpp nga jël leen téye leen Mansour Faye nga génne ko takkaloo ko brasé toppee woo ko dara du contrôle sous judiciaire dara danga ko setal comme blanc di neige waaw te Mansour Faye doomam bu jigéen milliardaire la waaw doomam bu jigéen police Louga jàpp nan ko fekk ci maalu oto bi ñaata million waaw lu bari après muy graissé lan la ci juge ak procureur def mandat de dépôt saaga ndey ñu tëj ko 2 ans 2 mois waaw yéen juge pôle finance yi yow kii nu mu tëddati nu mu tëddati yooni forom sa photo Macky Sall bi nga dugal fii laa bëgg nga génne ko sama live bu fu duggati uniforme je veux que tu m'entends ki ma gën a bañ ci àdduna moom nga dugal fii photo muy Macky Sall bu fi dugg sama live bu mu ñaarati voilà dama lay bloqué sax yow bloqué ma kenn mais bu fi non photo Macky Sall yow dama xam ne nga bëgg ma commencé saaga non bëgguma saaga quoi bu fi dugg voilà je t'ai bloqué allez dégage tafal ma photo doméram ji ba pare ñëw toog muy fuñu fuñaaral mel na beñe buy waaj a tas ak laxaw gam muy doomaraam yi bu ma ko jekkoo xam na laa bëgg ci Macky Sall fi mu toll nii lax bi laa bëgg xam naa ne lax bu nooy la yor te man damay tëgg sabar du gën ngeen ko nii laa bëgg jekkoo Macky Sall li ma bëgg rek mooy ñu may ma benn 30 secondes ak laxu Macky Sall lex bi laxu Macky Sall laa bëgg rek bi léegi ba ko jàppee balaa ngeen def dara woo leen ma ngeen may ma laxu Macky Sall 5 minutes non c'est que laxu Macky Sall il est mbéjaable Macky Sall boo xoolal ñu la def nii gën gi nii ba pare lex bi am benn mel na dafa am benn place boo xam ne nii war nga ci benn place benn mbax bu waa yow mais barki Serigne Bamba ba wàññi saw nday tubay bi nga bàyyi ñu doog ko tëj lex bi laa soxla il est mbéjaable funki ponkal duuf xool leen ko rek jël leen seen temps ngeen xool kanamu Macky Sall bii de ngeen am envie mbéj ko kanam ngeen ne xam mbéj kanamu doomeeru dëgg tóor pépp barki Serigne Bamba nga dugg fi di ma woon ay photo yow da ngaa bëgg ma saaga man du ma ko def man kooku photo moo gisee dafa mel ne sama rab yi non barki Serigne Bamba yow garaawul bàyyi mu tëj parce que sinon bu yàggee dinaa tibb ci xorom yi léegi barki Serigne Bamba commencé ko di ko fi wis te loolu laay bañ ñoo yàq Sénégal Mor Gueye muy dëgg wala yàq tey c'est-à-dire xam Macky Sall la nga war a def Sall nga war a jàpp woo Sénégal yëpp gars yi def ran gars yi di mbaj ndayem benn par benn balaa muy ñëpp 18 millions de mbéj dañ ko war a mbéj 18 millions de mbéj laa wax même lii yi mënul mbéj sax dañuy jàpp seen loxo xàcc leen dimbal leen ñu mbéjal ñu nday waa ji naa nen ba relax mon frère boobu na relax rek dafa na yow sa tàngoor ak sama tàngoor du benn man je suis rien à côté de toi yaay dangaa baax rek papa daal maa lay waay bàyyi ma waay nag yow sama yaay ji mu ngi rey yow ti bëgguma ci xorom yi yaay ti bëgguma ci xorom yi barki maam Cheikh Rafal ti bëgguma ci
xam nga boobu léegi tibbaguma ci xorom bi dañoo waxante dëgg rek yow yaa ngi may relaxé loolu te tibbaguma ci xorom bi dànq sax defaguma ko nga bëgg maa téye laaluguma sax ci xorom bi yaay booy nga bëgg maa téye waaye déet waaye bàyyi ma rek parce que xam nga ne boo ma bàyyi ma dem fa laa jëm mais nag du ma fa dem damay dagg live bi fi laa koy daggee barke Sëñ Fallou Mbacke non damaa mënatul barke borom Touba kii dugal photo Macky Sall bi fu mu toll nii moo yàq live bi yëpp barke borom Touba live bi yàqu na parce que jëmb Macky Sall feeñ na sama live donc live bi yàqu na man bàyyi naa bàyyi naa oui damay arrêté bëgguma gis Macky Sall gerte dugal na ko fii gedd naa barke yàlla gedd naa billaahi non gedd naa damay arrêté live bi peut-être non déteste Sonko vrai billaahi wallahi c'est la professeur dëgg rek nga wax wóor na yàlla billaahi dafa am ñu ko baña mais xamul dañ ko bañee xam nuñ ko bañee seen dil mooy yàqu xaalis moo duggatul visa yi moo doxatul dugg ci bureau yi di am xaalis di toog muy dox moo doxatul ñoo mere Ousmane Sonko ñoom toog muy dox ñoom lijjanti billaahi ñee mere parce que ñoom la Ousmane Sonko yàqal mais gor ñi nga xam ne xaaruñu kenn ñu ngi liggéey xaaruñu bërëm ci kenn ñoo gën a kontaan tey ñu yaakaar seen bopp tey ñoom ñoo kontaan waaye ñi nga xam ne ñuy toog muy dox mënuñ seen bopp dara wax naa leen ko léegi ci kër àdduna dafa am ñoo xam ne dañoo mënulul seen bopp dara wala gëmu leen moom billaahi foo ñu wéeru ci nit ñi pour am dara foo ñu wéeru ci nit ñi pour exister tout seul il peut pas en sortir billaahi wër na Sëriñ Bamba kay Njoro dafa am ñoo xam ne mënuñ seen bopp dara dañuy wër ci nit ñi la ñuy amee ci daraja nit ñi la ñuy amee ci daraja nit ñi la ñuy tekkee mais ñoom seen bopp mënuñ seen bopp dara te ñoo ëppal làmmiñ ci kër àdduna da loolu leer nga wax billaahi jërëjëf papi gatsa papi gatsa gis naa laa gis ba bàyyi faal non mooy dëgg billaahi wallahi taalibe Maam Seydi maa lay siyaare bu wër wax li wax sax waaw wax muy dox day am ñu ñëpp la dindi Ousmane Sonko ñooñu fu mu toll nii ñooñu ngeen di dégg ñuy ngelaw bi ubbi seen bajo di wax rek li ma la di caaxaan Ousmane Sonko dañ leen a yàqal ñoo teg seen tànk dee ne dañ ci éliminer Ousmane Sonko li ma la wax billaahi li ma la di caaxaan gars yi nga xam ne ñu ngi liggéey nekk ci li nekkoon du taluñu ko mais ñi nga xam ne dañ daan toog mu ngi dox ñuy wër ci bureau yi di dóor ñu leen di jox ay lekkat ak yooyu ñoonu seen affaire moo doxatul ñoo jëfaru parce que moo leen duggatul billaahi moo leen duggatul ñooñu wër nag ñooñu ngeen di dégg ñuy kebetu nii waaye gor ñi doon liggéey démb ñu ngi kon ne liggéey ba léegi gor ñi nga xam ne démb daaw ñoo tàll seen loxo daaw ñoo xaar kenn ñu ngi kon ne ba léegi ñoom ñoo kontaan waaye ñi nga xam ne seen làmmiñ lañu yor diw yow yaay kii diw yaay ñu leen di jox ñañ dañuy wër di tàggaatee rek ñu leen di jox dañuy wër di ñaan rek pour ñoom loolu métier la ñaan di wër di ñaan rek c'est at mi ba dañ koo ñaan ba am ci luñ ciy am nga am ñoo xam ne ñoo ñaan ba am kër ñii dañoo ñaan ba am oto amuñu loolu lu liggéey di wër di ñaan rek waaw baax na am na ñu ko def liggéey di ça marche billaahi am na ñu ko def liggéey am na dañoo ñaan ba tedd ñaan wax leen nag ñaan kan moo ci am diplôme école da ñaan fu mu am amul mais am na ñu ci tekki billaahi am na dañoo ñaan ba tekki ñaan barke Seexul Xadiim ñu mën a caaxaan dem nañ ci màkk dem ci kër am ci lépp ndax ñaan kese du liggéey buñ ne bulletin de salaire bu ñaan nii amul ñu bëri ñu yor kër yor ay affaire te léegi mosuñoo liggéey mosuñu laa génneel fay d'impôt mos am te ñu ngi yor kër yor oto yor lépp xamuñu sax impôt lan mooy impôt xamuñ ko te pourtant yi gañ tout ñoo fa bari Sénégal yor kër yor oto xëggaliko ban formation la def ban liggéey la am te quoi yor na oto yor na kër mooy waa ji togoon ci télé barke de moo Njaay waa ji na ko yow liggéeyoo mu ne ko non man business laay def waaj na ko non yow liggéeyoo yow sa kër yeeg sa oto yi nga yor nii yow mosoo liggéey te dëgg la mais dañ fa bari
dañoo yor kor yor oto yor kër yor lépp te liggéey ñu ñoo fees Sénégal ay étage ñoo leen tiim étage yooyu yëpp leen tiim biir Sénégal da ngeen mës a gis ku mës a taxaw lijjanti loolu biir Sénégal buñ ko lijjanti ko xool dam ne ngeen xool propriétaires yi moom kër yooyu vous allez halluciner wallahi yàlla azim di ngeen waaru ci yàlla dem leen rek ngeen xool seen étage yi bari yooyu ngeen ñoo ko moom jóg leen ci ngeen dem xool c'est le professeur maa lay nuyu vous allez comprendre que sénégalais ci mag yi rek lay dox pas tous les sénégalais ah ñu ngeen di woo ay kilifa ay dañoo jàngi dañoo am ay diplôme jàppanday yéen ñoo rey ba ngeen dee pakk ñoo rey sénégalais yi ba ngeen ne dee pakk nasaraan bee leen jàngal Ousmane Sonko Sénégal la ko jàngal moo tax mu yor esprit bii mu yor nii tey Sénégal la ko jàngal ñi nasaraan si jàngal ñëpp ba ñëwee ils nous ont baisé la gueule ñoom ñëpp ils nous ont tous baisé la gueule ñoom ñëpp loolu moo dal maître Tine ay complexe ngeen xam nga complexe ngeen ñun dañ fay ne dëkk fi te amuñu complexe kenn la noonu Sénégal ñu gën loo gis lu xew Sénégal la ba pare avant quoi que ce soit ma toog fii toog Sénégal toog Mali toog Guinée laa boole yemale man maa falewul nday tukki dama ne fu ma nekk dama ci génn man barke Nabil Moustapha fu mu mënti nekk ak dama ci génn wallahi alazim fii ñëw fi taxul nga tekki nekk nga Sénégal baax bay bëgg dee ñëw fi yàqu yaxet barke Serigne Saliou Mbacké am na fi gor ñu bari yàqu nañ fi fii ci biir Europe bi gor ñu bari laa yàqu nañ fi barke Serigne Saliou Mbacké fi du àjjana boo fi ñëwee nday nekku fi bàyyi nekku fi wutal nday yi këyit ba pare këyit wut ko wut foo teg sa tuum gi suba ak ngoon au chaud ñaar yooyu rek génn ci ba pare ngay doog a waxu liggéey ay waxu xaalis yéen nañ leen ni fen suba ak ngoon te fekk dafa am benn réalité bu fi nekk dama ne boo la fi ñëwee ñaar yi lijjanti leen ko ba pare bu sottee ngeen doog a ñëw ñu wax wut leen këyit ak fa leen dëkk ba pare yomb na fi wala yomb fi këyit ak foo dëkk yomb na fi wala yomb fi yéen ñi fi nekk laa la wax leen ko ñi fi ñëwagul fi du ajana fii da ngay am jom am yar bu baax am jom am yar bu baax am éducation bu baax nekk nit ànd ak sa cerveau doog fee mën a am dara fii yombul de bàyyi na kaaw bii ku fi génn nekk ci jàmm xamal nañ ne yar nañ la yar bu baax am nga xel yow santal yàlla kaaw bii ku fi nekk ndey nekku fi bàyyi nekku fi nga mën a organiser sa vie ba mën a ñoñu kenn gënu laa nekk jàmbaar ci kaw suuf wallahi alazim maa ko wax parce que fii li fi nekk ñun ñëpp xam nañ ko sama waa ji dama ne fii ku fi ñëw tu t'en sors jàmbaar nga fii ku fi ñëw tu organises ta vie pour avoir tout ce qu'il faut barki maam Seera Fall jàmbaar nga billahi wallahi wa tallahi jàmbaar nga da parce que da ngaa ñëw fekk dara nekku fi nga def fi dara wallahi jàmbaar nga buñ fi ñëw lu ñu àndaale du visa la ñu àndaale ak benn passeport dañoo àndaale ñaari dërëm bañ fi ñëw déedéet toog construire lépp am yoo xam ne ba ñëwee construire dara ñu ngi ci mbedd mi sangara bu jeex ñoo ko jeexal jigéen la ñuy dox boîte de nuit la ñuy dox sangara la ñuy dox leneen ak leneen la ñuy dox ñu ngi fi am pagaay damatuñ tax Sénégal bu la ñu fontoo fii du àjjana ku bëgg a ñëw na nga pare démb ndax boo paree boo fi ñëwee fii dof nga fi jëlee dof xam nga dof nga fi jëlee baa yàqu dañ préparé bu baax daa ñu fi ñëw lu leer laa leen wax bu baax a baax dafa am lay wax du ñu ko wax mukk te du ñu ko wan télé mooy këyit ak foo dëkk dégg nga voilà blanchir l'argent volé si l'achat des maisons à la SICAP FCO immeuble c'est des voleurs dugg leen wax la ba Sénégal day Sénégal ba léegi ñoo yor administration c'est tous des voleurs. bu leen saaga garaawul bu leen saaga. ñii du ay kilifa de ay xal foos la li alxuraan di wax. waaw mais bu leen saaga bu leen saaga. ban kilifa
kilifa mooy rey nit bëccëgu ndara kàmm. waaw te kenn du la wax kenn du la àtte. waxal sa soxla non damay laaj mooy rey nit bëccëgu ndara kàmm. ñii dañuy rey nit rey jeunesse su Sénégal bi bëccëgu ndara kàmm. metti na moom metti na leen Sénégalais dund mais bu leen saaga bàyyi noonu rek garaawul yow dañ laa soxla bëccëgu ndara kàmm laa wax bëccëg ndara kàmm ñu ciy teg ñun suñu bët. yéen ngeen bëgg sëñ Bada moom sëñ Bada du wax dëgg gi te man ñu jaay ma doole ma xam ci dara du ma ko def. xool de daa metti xool nag. du ma ko def. dëgg la. yéen ñi ànd ak Macky Sall seen date. c'est les personnes qui n'aiment pas le Sénégal wallahi c'est pas des patriotes gis nga administration Sénégal ba depuis 60 ans ba léegi ñu nekk ci administration bu ñu bëggoon Sénégal dépassé nañ fii ku fi ñëw àndaale sa diplôme ñu jox la Sénégal tu te sers des Sénégalais et de l'argent des Sénégalais pour tekki dem sa yoon. C'est la première fois ñu gis koy xar tànk tubay bàyyi lépp comme ndax Sénégal moom Ousmane Sonko billahi wallahi wa tallahi c'est la première fois qu'on voit ça c'est la première fois qu'on voit ça ñi fi nekk ñëpp ba Sénégal day Sénégal ba léegi nasaraan leen mais day jàngal bëgguñu Sénégal il se sert du Sénégal c'est la première fois qu'on a un fils digne jël salaire mayo ko bëggal Sénégalais yu baax ñu ngi koy doog a am muy Ousmane Sonko trésor bi mus ñu ko am ñu fi ñëw ñëpp dañoo servir Sénégal dañ leen jox Sénégal ñu ciy servir laa la jël suñu alal jël suñu bien Macky Sall yow yaa dem joxe suñu alal ñun maye ko toog fi di ñu laaj unu yow yaa jël Franck Timis jox ko affaire yi ba Franck Timis jël dem jaay ko ñeneen yow yaa toog fi di ñu wax unu yow yéen ko leen jëpp kii ñu waroon ñax fu ndayam ci kaso bi pare wuñu ñun lijjantuñu loolu ngeen naan non dafa bëgg nekk président ONU yéen vous nous insultez tous les jours ñun on a besoin de rattraper ce mec-là pour lui poser des questions qu'il nous donne des explications loolu amagul ngeen ne non on ko léegi non nañ ko fal président quoi te il nous doit des explications yoo xam ne joxooguñ ko ngeen bëgg ñu bàyyi loolu ñu fal ko président loolu ni vous nous insultez tous les jours. Tous les jours, vous nous tuez, vous nous humiliez, vous nous insultez. Tous les jours. Mais c'est pas grave. C'est pas grave, on est là. On a tout compris. Ben regret lañ am mooy Bassirou Diomaye Faye muy toog ci nguur gi. Ben regret la Sénégal yëpp am mooy Bassirou muy toog. ñu fal la. amul mouvement amul association sa dëkk njaga ñaaw wóoluwuñu la dañ la fa ba jox ko keneen man de bu ma newoon sama dëkk man su ma taxoon di laaj ñëpp mooy wooteel sa dëkk bi nga dëkk xam nañ ne yow t'es pas bien nii la lañ ko xamee sa waa dëkk ñoo gën a xam ne yow da nga soxor da nga ñaan da ngaa bon moo tax wootewuñu la Ousmane Sonko loolu waroon nga ko vérifier avant ngay fal Bassirou Diomaye Faye waroon ngaa dem ca kër ndey ma kër baayam xool dëkkam lu tax ñoom faluñu ko ba pare avant nga koy fal waaye nag yëfu nan tel def nee naa leen am na copain yoo xam ne ñiy wéeru sa kaw c'est pas parce que say copain lañ de déedéet dañoo mënul seen bopp dara dama leen di wax Ousmane histoire Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko c'est un leader même ñoom ba ñu nekkee fële impôt domaine Ousmane Sonko moo doon diriger moo doon def association xaw ma seen organisation Ousmane Sonko moo ci nekkoon Bassirou mu si jee nekk Bassirou xool xam ne Ousmane Sonko mii ponkal la mu sës ko gis nga nit ñi nga xam ne nii kaam xamal la ni nga xam mënul leen seen bopp dara ak ñu muus ay vrai doomaram lañ ils sont très futés dama leen koy wax ne dañuy xool ki nga xam ne moom moo mën mooy leader bi ñu ñëw nekk sa taalibe xool leen bu baax lu ñu wax dafa am ñoo xam ne nii non ils sont futés duñu wax duñu def dara dañuy toog rek du xool ñëpp ñoom ils n'ont pas de couilles xam nañ ne mënuñu imposer dara amuñu dara mënuñ seen bopp dara dañ naan pat rek xool ki cëpp doole ñu ñëw sës la ndax mën cee génn te moom mooy dëgg nag gis nga ñooñu nag à la fin ñoom ñoo lay liggéey parce que ñoo xam sa lépp ñoom ñoo lay liggéey pour jël sa place ñoom ñoo lay mujjee def lu bon pour jël sa place genre yooyu la wóoru noonu ñoom ñoo lay mujjee éliminer lii moo dal Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko saa waaye ñëw sës ko
tuddee ko doom tuddee ko lépp xoolal confiance boobu moom Bassirou Diomaye Faye du nit te très futé yow ci genre yooyu nga moo tax muy expliquer li muy expliquer da nga xam ne Ousmane Sonko leader la ponkal la nga sës ko nekk xaritam tuddee ko doom ba jéggi moom ci boppam nga jéggi ko dem tuddee yaayam doom t'es trop fort nee naa ne seen genre yi rek laa xam vous êtes trop fort vous avez pas de couilles mais vous avez un mental ni ngeen mel nga tuddee ko doom tuddee ko lépp waa ji lu mu def boole la ci Ousmane Sonko lu mu def boole la ci bu ñu bëggee wax ci yow sax mu dal ci kaw gaay ndax yaa ko tuddee doom yaa ko tuddee ngeen nekk ay xarit moom mu jël xarit boobu def ko muy dëgg daf fekk yow li ngay def dara du ci dëgg dara nee naa sa genre yi ñoo fees Sénégal wallahi li ma la wax du caaxaan lii nga bëggoon lii ci doole Ousmane Sonko ak ci bañeeru Ousmane Sonko nga am ci tur am ci doole lii nga doon wut te am nga ko sa genre yi ñoo bari Sénégal ñu bari ñi ngi ànd ak yéen ngeen foog seen xarit leen duñ seen xarit barke Serigne Bamba dañoo mënul seen bopp dërëm billahi wallahi watallahi parce que bu ñu wéeru ci yéen ci la ñuy doog a am loolu foog ngeen comprendre ko duñ seen xarit dañoo mënul seen bopp dara wala dafa am lu ñu bëgg ci yow jaral loolu ñu tuddee la doom tuddee la lépp mais bés bu ñu la jekkoo sa àdduna tukki moytu leen ñi ngeen di woowee xarit moytu leen ñi leen jege ki la sori mun laal mukk ki la jege rek la mën a def musiba ana Ousmane mu ndaw ana ki mu tuddee yaay Ousmane Sonko dafa lijjanti loolu lijjanteeti ko mu ci nguur gi fàtte naa sax tuddee na doom Ousmane Sonko parce que lii la bëggoon moo taxoon mu sës Ousmane Sonko bu yàgg lii la bëggoon ji genre Bassirou Diomaye Faye ñoo bari biir Sénégal sa dëkk bi nga dëkk la wax dem nga fa taxaw voté leen ma jox ñu la sa dëkk loolu rek waroon naa tàppe ci bopp Ousmane Sonko mais loolu da ko échappé parce que xam nga tax amitié bi la gis amitié bu sincère da nga ko wan non cot ay vrai doomaram ne la jikko yu bon ay nit ñu dangereux non buñ la koy def du ko sax yëg ndax fa non gars yi méfiez-vous yéen a ngi ànd ak ay nit suba ngoon ñu dem ci sëriñ ñu liggéey di leen téye barki sëriñ Bamba di leen téye la wax lu bari yéen ñu ngi yàqu ci yéen ñeen ngeen a àndal la dem ñi ngeen a àndal la li ma la du caaxaan de xool leen bu baax ñi ngeen a àndal yàlla na yàlla defaral jàmm ak barke Macky l'argent son clan de grands sages Sonko les corrompus voleurs vont jamais laisser mais y a un moment là ils vont lâcher bu Sonko toogee nu Ousmane Sonko toog rek ñun daal nañu fexe ba Sonko toog rek nañu fexe ba Sonko toog rek nañu fexe ba Sonko na toog te ma leen di ñaan benn affaire je parle pas pour ma personne non am naa sama métier saa yu ma neexee liggéey saa yu ma neexee toog noppalu man mii laa ko jàppee si yow ma contrat kenn saa yu ma neexee liggéey saa yu ma neexee toog ngir mën a am jot toppatoo sama bopp toppatoo sama njaboot nii laa ko jàppee waaye dama leen ne non xaaral ma nag parce que li ma bëgg a wax ni dafa garaaw du lépp luñ mën a wax baal leen ma de billaay dafa am yenn yoo xam ne fu ma dagg du ma wax parce que su ma waxee rek musu day am mais dama ne ngeen moytu ñi ngeen di woowee xarit gars yi dama ne ngeen moytu ñi ngeen di woowee xarit ak doomu nday xool leen bu baax a baax ñi ngeen di woowee xarit conseil bi rek laan ni jox lii rek laan ni jox nee naa la ki la mën a yàqal mooy ki la jege ki la sori mënu ci yow dara loolu ay saaga ndey wax su bon waaye ki la mën a yàqal dëgg mooy ki la jege jël exemple ci Ousmane Sonko tuddee la doom sa ndey sa baay tey nga ñëw mel ci allahu akbar lii de c'est du jamais vu lii kenn mësu ko gis voilà Mama Diatta Sifal
waa Aïcha On est man li may wax rek man li may wax rek may li leen seen Bada wax nii dëgg bu wér péng la te dara du ci deñ dara deñu ci c'est que nag dañoo maye patt ak organisé di xaar balan bu 2027 2029 ñaari la ñuy xaar ñun ak lan li nga xamante ne kenn mës ta gis lu mel ni ba tey nga yor sa coalition dank ceeb seen coalition dank ceeb boobu ñu wax ngeen dem dajale ancien woyu ancien kacapan yi ancien bandi yëpp ay forum civil la ay ñoom yaanaamaa rek yéen ancien caga jooju yëpp ngeen dajale ngeen ne yéen ay taxaw yéen di laaj sénégalais yi seen baat quoi yéen ñun xam nañ leen xam nañ yéen ay ñan xam nañ fi ngeen féete Sénégal lan ngeen ñuy laaj on a envie que vous dégagez c'est tout vous nous emmerdez avec vos associations à la con là ay associations qui ciblent de merde tubaab la ñoo la jox xaalis ñu ñëw di yàq Sénégal ñooñu ay duulkat lañu ay Pape Malick Dior Jamara yow xool yow yaa ngi mel ne statue égyptien yooyu nga xam ne dañuy sculpté ba seen ñaam yi dem yow bu ma la gisee statue pharaon rek laa lay xoolee yow Pape Malick xaw ma ñoo tudd yow statue pharaon yooyu ngay nural yaag sa ngaami wawu maintenant trottoir VDN bi dimbalu ñu vous nous emmerdez seen koppatu seytaane yooyu ngeen yéen ay naafeq ngeen yu mag boo leen jógee ni bu boo yàlla fekk duul rek ngeen di def magum duul ñaan fenkat ay duul rek ngeen di def laa la wax dama ne xale yooyu dëgg 32 xale yi dee ndax dëgg benn mag deewul yéen a dàq duul ci kër àdduna fen rek ngeen di def yéen xale yi nag dama bëgg ngeen yeewu ay mag xeer la ak gone nen la bu benn dëgg ay duul yi kese mag mu duul ne leen ko day duul mag mu fen ne leen ko da ngay fen lii la yàlla bëgg def leen li yàlla bëgg yàlla li mu bëgg mooy ku waxul dëgg nee ko waxoo dëgg ak aas bu mu mënti am lii la yàlla bëgg te gëm ngeen yàlla def leen ko ñu leen di duul nan la ay mag xale di gën a affaire de tradition sunu maam nee na Kocc Barma neen on s'en bat les couilles tollatuñu at boobu on est en 2026 Kocc Barma ay waxam 1800 la on est en 2000 këru démb yi ak këru tey du benn oto démb yi ak oto tey du benn ne nous emmerdez pas lépp a changé bu la ñu sonal seen waxu démb yeeg moo tax ñu tardé seen wax yooyu moo tax ñu tardé wax yooyu foofu ci dëkk boo ko fekk ñoom dañoo tardé loolu moo ñu tardé ñun dëgg mooy dox nañ dox ci dëgg di wax dëgg loolu moo ñu manqué monde baa ngay dem ñun ñuy reculer rek di wax ci yenn yi dugg ci yëfu jàmbur yi wax ay waxu détail ñàkk fay da nga dem déglu ñoo xam ne ñu ay journaliste ne la ay chroniqueur ngeen yor moo tax amu leen benn information amu leen ko ay chroniqueur mooy wax sa xalaat moom ñooñu ngeen déglu ñi nga xam ne ñi toog di wax seen xalaat Sénégal ñëpp a am xalaat ñooñu ngeen di perte seen temps leen déglu joxuñu leen benn résultat defuñu benn enquête xamul tax mënuñoo def enquête parce qu'ils n'ont pas les diplômes qu'il faut enquête d'investigation ba mu leen woon démb kan moo ko def du journaliste Sarkozy kan moo ko daaneel journaliste ko daaneel enquête mais boo amul diplôme nan ngay moom moo tax mu leen am enquête sëñ Saliou Gueye rek moo ko fay def moo yor diplôme journaliste moo fa mat journaliste des ñëpp matuñ ko moo tax ñu toog di nettal li xew ci koñ yi du ñu ay journaliste ay chroniqueur lañu chroniqueur da ngay jóge ci scène bi dem ci scène bi jóge ci scène bi dem ci les mêmes personnes qui tournent c'est leen baax lu leen wax du ñu ay journaliste jamais ñen baal dama sot quoi du ñu ay journaliste de yéen a ngi déglu ay faux type ñoo xam ne lu leen wax loolu la ñuy wax fu ñu leen jëmloo fa la ñuy jëm lu ñu leen defaloo loolu la ñuy def ñooñu ngeen di déglu ils sont manipulés on les paye xamul lay fay fu ñu la wax loo ngay wax fu ñu la gis loo ngay gis loolu mooy seen problème dañ toog ci seen télé yooyu sañ leen wax sax li ngeen xalaat parce que bos boo leen waxee li ngeen xalaat ki la fat ak dàq leen barke Sëñ Bàmba xam ngeen bu baax lu muy wax lan la yàlla na yàlla defal jàmm may ñëw nag jàmm dañ wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu prenez soin de vous bu leen kenn fat bu leen kenn sonal dund leen benn yoon la ñuy dund ni ñaar ku ci ñàkk fayda nag ba ñu copp sa genn wàllu dund gi yëpp li la dese da nga koy misère ba ngay dee fulla yaa koy may sa bopp fayda yaa koy may sa bopp liberté yaa koy may sa bopp su fekkee da nga jël sa alal sa adduna bi yëpp teg ko ci alal sa coono commencé na dama leen wax lu mel ni midi nag ngeen dégg ko
képp koo xam ne ngaa jël sa xel teg ko ci alal kese sa coono commencé na barki Seexul Xadim ku ci ne newal ca la nga ne yàlla bind na la nga war a am bu yàgg boo waree tukki bind na ko boo waree nekk milliardaire bind na ko boo waree nekk millionnaire bind na ko boo waree nekk père de famille yàlla bind na lépp jarul ñuy daw bay daanu nañu ko ne nekk ci lu ñu nekk rek ku ci nekk sa wërsëg dina la fekk fi mu lay fekk nga jël ko mais yeewu dee na man dama war a am xaalis dama war a tekki allahu akbar waaye boo courage li nga xam ndax ñu ngi ko seqal yàlla nga gën a bëgg xaalis waawul dëgg waaye am ta xaalis ci anam boo xam ne nii tamit jekkul ah loolu moom ngor mënu ko gor soxlawul xaalis bu mu liggéeyul gor dëgg du ñaan gor dëgg day dem liggéey waaye amul benn remords da ngay wër di ñaan di wër di dóor di wër di duul di wër di fen ba am ci oto am ci kër waaye loo fa jot dugal ko ci biir kër googu ñëppay torox ngay gis ko yor famille yor kër yor lépp mu dee bàyyi famille bi ba tas ñëpp torox alal jala yéen a ngi gis Sénégal ñu bari ñu ngi julli dégg leen baax la yéen a ngi gis ñu bari ñu ngi julli suba di julli sax bay julli 3 heures waxuma 2 heures bay julli 3 heures xam nga ñuy wax astafurlaa la ñuy wax julli gu bari gi yëpp Sénégal 80% astafurlaa la du pour gëm yàlla moo tax ñuy julli de astafurlaa la parce que loolu def la gëm leen na billaahi ñu bari nga concentré ci julli ngir astafurlaa ngir jéggalu yàlla la du pour gëm ko de. salaam les patriotes nuyu naa leen ziar leen di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen gis ngeen Sénégal bu tasee kenn tas ko dul Jomaay Sénégal bu ñu dugaatee ci guuta kenn dugal ko ci guuta ko dul Jomaay ndax man Jomaay dama foog ne il n'est pas seul dans sa tête ndax bêtises yi muy def nii di tegale benn di collectionner les bêtises une après l'autre ma bëgg a xam au nom de quoi léegi nag man damay laaj loolu juriste yi laa koy laaj yéen juriste yi nga xam ne pare ngeen ndax ñun 54% yi mënuñu porter Diomaye plainte pour sa destitution wala mën nañ ko parce que ñun dañ ko voté loon pour un projet boobu taxoon ñu voté ko doxu ci waxu ci yoonam nekku ci lijjantiwu ko moom léegi mi ngi ci ay calcul politique ci ay tappale ak ay pexe te pexe du ko fi tegaat ñun dañoo falu en 2024 ñu dem def les assises de la justice ak les assises politiques biñ ko defee léegi 2 ans ñu ñëw Diomaye déposé nañ ko résolution yi bu yàgg waxu ci doxu ci lijjantiwu ko ba tey ji nga xam ne assemblée nationale dafa war a réunir mu dem génne résolution ya naan damay def 4 avant projet de loi dugal 4 avant projet proposition dugal ko léegi foog nañu moom dafay bloquer l'action de l'assemblée nationale Diomaye mënoo bloquer l'action de l'assemblée nationale est légitime l'assemblée nationale elle est légitime donc mën na defal dialogue ba bi ñu koy def APR ñëwul woon ci dialogue ba dafa bañoon kon kooku ñëwul woon ci dialogue ba mais kon les restitutions du dialogue intéressé wuñ ko yoonam waru cee nekk parce que dafa bañoon ne du ko fekkee tey la société civile en la personne de Mandiaye xaw ma Moundiaye Cissé xaw ma Mandiaye Cissé naafeq boobu nga xam ne gouvernement bu ñëw jox ko ci ay postes yoo xam ne moom lay diriger société civile bu naafeq boo xam ne tey ñemewuñu sax taxaw prononcé wu ci li nga xam ne moom mooy l'homosexualité le durcissement mais heureusement que loi bi jàll na Moundiaye Cissé mbaam la boo xam ne gëmul dara lu dul poosam ses intérêts personnels rek moo tax tey Diomaye yi reconduire ko dugalaat ko ARCOP muy wan na xaalisu askan bi di lekk xaalisu askan bi te amul benn contrôle comme ni mu ñàkkee contrôle ci caisse noire bi nga xam ne Diomaye moom la jël di ko dilapider loolu mooy dëgg l'Assemblée nationale est autonome xaarul Diomaye pour def son travail ce sont 2 pouvoirs bi nga xam ne bu nekk da nga autonome kon lan moo tax Diomaye dem ba tey mu génne lii dafa foogoon ne bu ko génnee Assemblée nationale dañuy toog xam nga Diomaye actuellement il cherche à se victimiser xam nga lu mu bëgg assemblée nationale bi dafa ñu ne waaw assemblée bi déggalul président assemblée du la déggal parce que assemblée yow moomuloo ko dirigé wuloo ko du la déggal assemblée bi bu ñu la toppoon tey fraction lay am parce que yow da nga bëggoon Diomaye président am quota ci assemblée mais heureusement que Ousmane Sonko a été un visionnaire il a été grand il a été vraiment à la hauteur ba nga xam ne accepté wul sa loolu nga xam ne moom nga bëggoon pour nax askan bi Diomaye yow qui es-tu yow amoo rusukaay daal en fait amuloo rusukaay ndax yow ay xale dañu dee pour nga falu ndax yow dañoo sonn pour fal la ay xale dee ci ay xale gaañu ci ay mag ñàkk ci seen bakken peuple sénégalais bi souffrir yow loolu nga ñu bëgg a indilaat duñ la ko may billaahi duñ la ko may Diomaye yow lu ñu mayuloon Macky Sall duñ la ko may mais avec toi ce sera pire parce que ñun dañuy user de tous nos armes conventionnelles pour combattre la et on ne va pas reculer mais parce que man je ne comprends pas goree di jar na lii bëgg nguur jar na lii yow dootoo falu Sénégal benn mandat nga fi am abal ñu benn mandat parce que résidu yépp jël nga leen dugalaat leen ci gouvernement ay Moundiaye Cissé ñu ñàkk fayda ñu salte ñu tilim ñooñu nga xam ne dañuy dund ci sur la peau des Sénégalais
ñooñu nga jëlaat reconduire leen dialogue bi nag gis nga waa APR ak ñeneen bu ñu sañoon société civile surtout chaque mois day am dialogue parce que ci la ñuy mën a wannee xaalis ci la ñuy mën a dribbler askan bi te loolu kenn dootu leen ko may gis nga yow Diomaye amuloo gàcce billaahi amuloo gàcce amuloo yërmande man je me demande sax ndax jullit nga je me pose la question ndax jullit nga parce que jullit du wor jullit du def lu ñaaw li nga def 54% ñoo la voté te 54% yooyu je reviens sur ma question aux juristes ndax mën nañu porter plainte à Diomaye pour ñu destituer ko parce que li taxoon ñu fal ko defu ko il a un autre programme derrière ndax mën nañ ko destituer wala mënuñu ko destituer ñun tey suñu combat première moo war a doon nañu destituer Diomaye parce que il n'est pas capable de diriger le Sénégal mi ngi plonger le Sénégal dans un gouffre bi nga xam ne xamuñu kañ la ciy génn mérité wul diriger Sénégal parce que attanu ko parce que ses ambitions personnelles moo ko jiite il est imbu de sa personne il a un ego démesuré amul yërmande ci askan bi lu ko neex rek lay def topp xolam topp bakkenam nafsu bakkenam la topp di bëgg a suuxal askan bi te loolu kenn du ko nangu bañ lay fal dafa amoon ñu tax ñu fal la muy le projet Sénégal vision Sénégal 2050 loolu moo taxoon ñu fal la bañ lay fal dañoo amoon ay objectifs bien précis bien définis loolu moo taxoon ñu fal la yow loolu yëpp tey toppoo ci te gis nga ñàkk worma gi nga njëkk a ñàkk worma ci askanu Sénégal mooy nga def sa 4 avant projet jël ko jox ko coalition Diomaye Ousmane Sonko mi le premier ministre yëgul le groupe parlementaire Pastef les Patriotes bi nekk assemblée nationale yëgul El Malick Ndiaye le président de l'assemblée nationale yëgul nga jël ko jox ko waa Diomaye président Diomaye yaa wayadi Diomaye yaa tuuti Diomaye yaa ñàkk xol Diomaye yaa ñàkk yërmande ci askanu Sénégal yow ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di rey xale yi ñi nga xam ne ñoo sàcc alalu Sénégal ñi nga xam ne ñoo ñu gën a yées les résidus du Sénégal ñooñu nga jël leen def leen say alliés yàlla nañu yàlla atteeg ñoom mais bala ñuy yàlla atte dinañ la yekk lu mel ne xeme ci réseau yi te doo ci mën dara destitution la ñuy demander de Diomaye on demande la destitution du président de la République parce que mérité wul jiite Sénégal mérité wu ko parce que li taxoon ñu fal ko xamu ko defu ko dafa sacrifier askanu Sénégal pour ay intérêt personnel am ak les intérêts d'une coalition ñamu mbaam des résidus de la société ñooñu la jël dajale leen ci coalition ay fenkat ay sàcc ay raykatu nit ay détourneurs de deniers publics surtout nag maître Tine yow ku la gën a waye di amul tu es un menteur doublé d'un mythomane tu es un menteur doublé d'un lâche moo taxoon nga taxaw di fen di kàcc say kàcc naan waaw projet de loi yi def nañ ko mi ngi ci kaw table assemblée nationale yaa mën a kàcc magum jëmm toog di kàcc ñëpp xam ne da ngay kàcc mais yow rek yaa xamul ne da ngay. beneen bi mooy le premier ministre nag moom le premier ministre est nommé par le président de la République mais le premier ministre tire ses pouvoirs de la constitution le premier ministre tire ses pouvoirs de la constitution président Diomaye joxu ko benn pouvoir ba pare patriote yi yéen ñi taxaw naan waa Diomaye dafay surtout kaana bu Sonko maa ngi gis sa texte boobu ba ma la ciy tontu yéen ñi taxaw naan waa dafa bëgg a dellu ginnaaw dafa bëgg a jox président Ousmane Sonko ay pouvoir soxlawuñu ay pouvoir yu Diomaye le président Ousmane Sonko a plus de pouvoir que Diomaye parce que mooy diriger Sénégal mooy dimbali sénégalais yi moo xalaat problème mu sénégalais yi kooku la Sénégal jaral lu ne Diomaye sénégalais jaralu ko dara moom njabootam dong moo ko ñor ak boppam il est imbu de sa personne il est arrogant man l'arrogance de Diomaye que je ne supporte pas il est d'une arrogance bi nga xam ne déplacée d'une arrogance démesurée te xaw ma lan moo ko may arrogance boobu Diomaye gis nga boo décidé nga sax parce que yaa ngi def poser say acte mais bu ñu Ousmane Sonko ëffaloon benn 72 heures ak sa santé mentale bu déficiente boobu ak yaa xam ne amuloo santé mentale dëgëroo sa fit demul parce que amuloo courage politique bu ñu Ousmane Sonko mayoon 72 heures billahi di nga daw ne wax kat génn Sénégal yow xam nga ne amuloo santé mentale boo diriger Sénégal amuloo esprit tranquille boo diriger Sénégal sa bopp rek moo la ñor parce que tu es égoïste sa bopp rek moo la ñor parce que tu es arrogant te loolu nag day dañ assemblée nationale continuer leen seen liggéey Diomaye mënu leen a tere seen liggéey parce que moom bakkanam dong moo ko jor ak ay jabaram ak ay doomam loolu dong moo ko intéressé Sénégal musu koo intéressé Diomaye c'est un mythomane bi nga xam ne dafa ñëw jaar ci kaw ñëpp jàll foog ne du intelligence de non contrairement à ceux qui disent que c'est de l'intelligence il n'est pas intelligent xam nga Diomaye mooy genre ñu yooyu nga xam ne dañuy trafiquer pour arriver à leur fin ce n'est pas de l'intelligence intelligence bu ko amoon kon tey du demee nii bu doon ne il est intelligent kon du demee nii waaye ñàkk intelligence moo tax on l'a découvert très tôt ñàkk intelligence am moo tax on l'a découvert très tôt waaye nag yàlla ngi lay mbugal ci kaw suuf te dama ko fenn ndax yow fu ñu la gis yaa ngi mer di fuñ-fuñi jeex tàkk ñuul kukk say bijjaaw génn nga sëngeem fu ñu la fekk yaa ngi sëngeem kenn xamul looy niroo ndax dangaa wor te workat bët ba day sew wor bi nga def moo tax yàlla di la toroxal devant des millions de Sénégalais et devant le monde entier koo woo Diomaye mu ne la c'est un traître kuñ la tuddal mu ne c'est un traître lii ba kañ lii dee sax da koo gën te nga yor sa njaboot yor say jabar ak say doom ñëpp xam ne sama papa traître la sama jëkkër traître la yàlla nañ ci yàlla musal ma ne gis nga Ousmane Sonko mënoo ci moom saala yaay ndeer lu yàlla deful ci moom mënoo ko ci moom lu yàlla tegul ci kawam yow mënoo koo teg ci kawam
ñun nag lijjantiwuñ la nga naan maa ngi koy jox pouvoir rek damay def li pour mu falu. Ousmane Sonko xaaru la pour falu, il détient la majorité populaire, il détient la majorité législative, kon moom xaaru la pour falu, soxlawul ay pouvoir yoo koy jox. Tu as fait de lui un premier ministre super chargé. Ousmane Sonko c'est un homme qui aime relever les défis, il a relevé tous les défis ñu ko lancé. Barki dem rek mooy renégociation des contrats bu ñu wax bu ñu jógee ci yaakaar teraanga ñu dellu ci waat ci West Africa Energy bi nga xam ne c'est 100% à la Sénélec léegi ñoom ñoo ko moom. ma ne loolu nag mooy xeex bi, loolu mooy combat bi. Ousmane Sonko il se bat pour un Sénégal meilleur, souverain, un Sénégal pour les Sénégalais et par les Sénégalais. yow tu te bats pour ta poche, tu te bats pour un nom, tu te bats pour une image, te ñun loolu intéressé wuñu. Ousmane Sonko ne se bat pas pour une image, il ne se bat pas pour un nom, il ne se bat pas pour autre chose, il se bat pour les Sénégalais. te loolu daf ko yàgg wax nee na liggéeyalu la Sénégal lay liggéeyal doo ko dàqati ndax amul fit. ma ne Assemblée nationale bala ñuy egg si 2 ans dinañ def réforme ñu bëgg a def yëpp. ñun nous sommes une majorité, mais une majorité responsable, pas une majorité mécanique. réforme yi ñu war a def yëpp dinañ ko def. nga approuvé nga bañ a approuvé nañu dem conseil constitutionnel, na am recours, na am leneen, mais balaa ñuy egg ci 6 mois avant les élections dinañ ko def. parce que bu ñu demee ba juillet mënatuñoo def benn réforme, parce que à 6 mois des élections mënatuñoo def benn réforme. te yow loolu ngay xaar moo tax ngay tendeefal pour bëgg a gagner du temps, te on ne va pas te le permettre. élections yi dañ koy def par force, da nga bëgg a renvoyer les élections te kenn du la ko may. lanoo def démb duñ ko wax kenn, fa ñu jaar ba am xaalis duñ ko wax kenn, billaahi duñ ko wax kenn, ndax buñ ko waxoon kenn dootu soxla seen dërëm. waaye nag Sénégal nag moom xam ku ma xam kan moo tekki mooy ki am xaalis, ki baax mooy ki am xaalis, ki ndeyam comme ni ko waxee sa ndey ak sa baax xaw ma lan mooy ki am xaalis. yaa ngi may dégg la non amal xaalis rek yow nit a àjjana nga, yow sëriñ nga, yow amal muunin rek kilifa nga, lépp lu baax daal ci muunin boobu noonu ci lañ ko tënkee wax la ko. nga am xam-xam faalewuñu la, nga am sagesse faalewuñu la, nga am partage faalewuñu la, dof lañ lay jàppee. yaa ngi muy dégg baax na ñoom muunin rek ba ci biir kër yi ndey ak bàyyi dañuy gënale seen doom ndax xaalis. ci biir kër yi sax dañ koy gis jur ay doom ñoom ñëpp jur nañ ca farataak sunu Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba pare ngay tas sa kër yow sa bopp di leen gënale ndax kii am xaalis kii am na kii amul. borom kër yi njëkk a tas seen kër ñoo njëkk a def fu naafeq seen biir kër ba pare. ndey bàyyi ñoo njëkk a trier ñoo njëkk a jaxase kër gi def nit ñi ay noonu parce que kii am na kii amul barke sunu ndey sunu bàyyi laa la wax ñoo ko njëkkee. sama wax du neex de ñoo njëkk a tas seen kër ñoo njëkk a nekk seen fumiste biir kër jël seen doom yi leen joole ndax kii am kii amul. loolu du éducation. xoolaal leen ni ngeen di éduquer seen doom yi, xoolaal ni ngeen di éduquer ci seen biir kër yi di gënale seen doom yi ndax kii am kii amul. wallaay doom yu bëri découragé nañu ndax seeni atte. barki Sëriñ Bamba loolu gars yi ñu koy wax dañu bari de gars yu bari nangu ñu ko wax waaye loolu mooy dëgg. dama ne gënalante yi ci parents yi njëkkee ñoo njëkk a tas seen kër ñoom di gënale seen doom yi barki maam Cheikh Rafal ndax alal billaahi wallaahi watallaahi sama baat ne poto. dama yor ay doom comme ñëpp démb xale laa woon tey dama màgg nekk kilifa comme ñëpp. xar day weesu mboote li may xam naa ko baax damaa yor njaboot ne yéen boo ngeen mag ma loolu sama nekk fii koo fi gis am na ku la mag ci kër àdduna mais boo demee ba yor njaboot di leen dundal kenn magatu la waxu âge la ñuy wax waaye dama ne ci vie kenn magatu la kenn magatu la parce que t'as des responsabilités comme eux ci âge mën nañ la mag waaye dama ne ci dund kenn magu la dañuy xëy di joxe lekk ngay xëy di joxe lekk. yéen a njëkk a tas seen kër yi yéen a njëkk a jur seeni doom seppi leen di leen gënale andi di fat noonu ci biir kër gi mooy yéen ndax xaalis yéen waajur yi laay wax la plupart yéen a njëkk a tas seen kër. ay vrai naafeq ngeen naafeq laa la wax jur say doom di def yëpp fu naafeq ci